asalaamaaleykum mbokku déglu yow ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar tey jii ci samedi ji yemoo ñaar fukki fan ak ñaar wala ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin atum 2024 tey nag ñu ngi fii ci Kaymoor li gën a waral ñu ñëw fi tey dafa am loo xam ne lu spécial la loo xam ne lu xewat la ci réew mi waaye ñoom tamit kenn demul ci ñi des ginnaaw muy hôpital poste de santé boo xam ne. daan nañ dem diggante yu sori pour yóbbu seen i malade tey nag ñoom itamit ñu xool fippu ne néguñu ci daraay état waaye dañ ci tamit ñu xool fippu ne néguñu ci daraay état waaye dañ ci jéemal seen bopp di ci nag ñotti ñu jël nag ñaar ci doomi dëkk bi ñoo xam ne ñu ngi woon ci liggéey bi doon ci doxal di ci doxal ñu ngi ci dañu njëkkee Jéeri Cissé ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay Abdou Salam. ñu ngi lay bàyyi nga nuyu suñu mbokki di réew mi. mbokk démb réew mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk trop ak santam di leen jaare di leen ñaanal jàmm yaram wu sax dàkk ci tabaski ki nga xamante ni moom la ñu génn di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri yàlla may ñu wér ak wér la sàmm njaboot gi may ñu ci war waaye jamono yi dëkkuwaay jamono yi yàlla xër ñu ci jaamu ko ñu ngi nuyu ñëpp di jaare ñëpp jërë ngeen jëf. bu ñuy tourné ci sunu ndeyjoor tamit ñu ngi fekk sunu grand Mamour Cissé di wax ne nag fii moom sunu dëkk la ndax fi la sunu waajuru jigéen soxee ko Mamour ñu ngi koy wax Omar Nika ñu tourné rek sunu wetu ndeyjoor fekk fi Mamour Cissé ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Abdou Salam. ñu ngi lay bàyyi nga nuyu sunu auditeur ak sunu téléspectateur. ñoo ngi nuyu waa Dimb Réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen nuyu di leen sant. ñoo ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu auditeurs auditrices yi di nuyu bépp kilifa diine kilifa aada yi nga xamante ni mooy nekk ci sa Kaymoor ak li ko wër ak ci Sénégal yëpp di ñaan yàlla mi nga xamante ni mooy borom jàmm yàlla defal jàmm. merci. tey fi ne ci tabax bi fii nit ñi ñoo ko roñ moo loolu itam bi ñu ñëwee dañoo wax ak ñoom mais xam nga nit ki boo koy liggéeyloo mais dañoo wax ak ñoom nag. ci lu yemambaay waaw maanaam bu ñu waroon a fayeeku tonne bi 30 000 ñu xaaj ko nañu jox leen ñu 15 000 noonu daal lañu ko déparé yenn saa yi ñuy xool bis yoo xam ne itam dañu naan tey nag moom liggéeyu hôpital bala bu waa moolóor yi képp ku ñëw dañuy ñëw da ngay maye nit ñi ñooy ñëw jàppalante yow ci initiative boobu daal lañ ko déparé mais xañ na li ma waroon a njëkkee bi ñu koy door ak bi ñu koy rëdd ñu ngi ko tàmbalee woon ci sunu ndem si yàlla sunu chef de village Papa Abdoulaye Cissé nga xam ne nag lii dafa nekkoon mébétam bu rëy doon ñu ci encouragé jiitaloon ñu ci àndoon ceeg imam Badou Cissé Kéba ñu alaaji Kéba Dié Cissé àndoon ceeg imam Badou Cissé nga xam ne nag heure bu ne imam Badou sax am na image yoo xam ne sax da ngay gis sax fi muy téye peel waaw paa bi heure bu ne loo waxaa rek mu ne ay hôpital bi boo naan ay poste de santé wala nga ne case de santé mu ne déer daleen wax hôpital bi waaw ndeysaan di nga ko nag ci la ñu dem ba départ nag bi mool bi pare ci la ñu départ nag door fondement bi nag bi ñu ko dóoree am na doomi dëkk yoo xamante ni ñoom bi ñuy joxe 50 millions joxewuñ ci woon waaye am kenn ci doomu dëkk bi ku ñuy wax Aliou Sakho mu ne léegi nag man moom maçon bi bu leen ci joxe benn dërëm man maa koy fay. ci diiran liggéey bi def na ñaata at. 2019 la commencé woon waaw. merci beaucoup dañuy ñëw ci Mamour Cissé côté administration yii de bu daan am dañ daan wax rek ne béréb bii lañ ko bëgg a def Mamour ci côté administration ndax bi mu amee. da ngeen dugg ci nguur gi fi nekk wala gi fi nekkoon ngir mu jéem ci def dara wala def leen noonu. waaw gannaaw bi ñuy nuyu li nga xamante ni mooy Dimb Réew mi encore une fois di nuyu askan bi yëpp di wax rek ne li nga sa laaj bi am na solo li nga xamante ni mooy wàllu administration dafa am loo xamante ni d'abord mooy fi ñu ko war a def. fi ñu ko war a def loolu bi nga xamante ni yegg nañ foofu noonu réunion bañ doon def après tabaski bi nga xamante ni mooy actuel chef de village muy Makodou Cissé moom mooy boobu moo nekkoon bras droit Alaaji Kéba Cissé chef de village kooku moo jóg ne man personnellement ne man engagé wu naa bi ñuy waxtaan ba nga xamante ni léegi fan lañ ko def parce que il va falloir que loolu ñu mën a xam historique tuuti ci li nga xamante ni lan moo waral ñu indi ko fii nii parce que bu ñu fàttale ko ci sa Kaymoor am na lu ñu doon wax case de santé boobu moom la population bi waxoon ne dañ koy améliorer c'est-à-dire dañ koy defaraat tabaxaat ko ba mun a boy gën koy yeesalaat léegi nag si la ay xalaat génnee na la fait que ñu si jël ay xaalis bu dul jeex di ko def si loo xamante ni peut-être fu mu positionné normalu beneen ba mooy tabax bi nañ ko tàmbalee normalu pourquoi pas jël feneen foo xamante ni
fu gën a yaatu la fu gën a naay la bu ko defee ñu jël ko yóbbu ko foofu noonu si le Macoumba Cissé actuel chef du village bi jóg ne man personnellement jël na engagement ci gannaaw dëkk bi suma tool mu nga fa loo leen fa bëgg rek ngeen jël ko. parce que booba chef de village bi parce que wane actuel chef de village. boobu ak ci diggante bi yàlla moom. voilà parce que moom moo remplacé ki nga xamante ni moo fi nekkoon temps boobu noonu si réunion boobu ñu doon def boobu ak boobu moom dafa teewoon moom Alaaji Keba Cissé ak bépp kilifa dëkk bi teewoon na moom Macoumba Cissé di ñu ko gën ko xam si garab moom it mu teewoon si la décidé woon ne fi nga xamante ni mooy toolam mën nañuy dem jël fa la nga xamante ni moo ñu neex pour hôpital bi ñu mën ko fa tabax bi loolu amee ñu dagg fii li nga xamante ni mooy bërëb bii ni ñu nekk ñu natt fi li nga xamante ni mooy 75 mètres sur 50 mètres 75 sur 50 bi loolu amee nag ñun personnellement li nga xamante administrativement lañ njëkk a def moo dina bind à ce que ñu reconnaître li nga xamante ni mooy poste de santé bi au niveau au niveau de la mairie bi balaa ñuy bind it ñi nga xamante ni tey mooy commission domaniale ñëw nañ fi informé nañ leen ñu ñëw fi après def des limitations def seen rapport yóbbu loolu nag ci la ñuy basé également ñu bind suñuy demande à ce que fii ni ñu mën ko reconnaître comme poste de santé reconnaître ko loo xamante ni tey lépp loo xamante ni day jógee ci mairie war a jëm si wàllu santé bu ko defee ñu mën ko tenir en compte loolu mooy li nga xamante ni tey moom actuellement ñuy wax ak yow ni instant yi ne ñu ngi si li nga xam ne mooy ay démarches de telle sorte que cadastre dafay dugg au niveau de cadastre national loolu actuellement mooy li nga xamante ni ci terrain bi nii mu dugg plan bi dugg au niveau du cadastre national donc loolu mooy li nga xamante ni ci la ñu toll si wàllu administration par rapport ak li nga xamante ni mooy espace waaw léegi ci wàllu bi espace bi amee soxla na jumtukaay yoo xam ne dinañ ko ci def ngeen ne am nañ espace bi rek nañ daw langaamu ci mbaggal buur pour mu ñëw wala ñu ci place bi parce que pour ñu tabax ko waa dëkk bi ñooy cotiser ndax ci côté administration ñoom itamit jéem ngeen leen fëgg ñu participer wu ci bâtiment bi. waaw côté administration fenn rek la ñu fëgg mooy mairie pour tabax bi en tant que tel parce que dañoo xam ne lii di santé compétence transférée la moo dina santé mairie moo koy gérer si goxam bi loolu amee ñu bind mairie ne ko dañoo bëgg li nga xamante ni tey mooy budget yi ñuy génnee pour di tabax hôpital wala di ko dimbale yi nga manière générale hôpital bi li nga koy gis ak lu mu yaatu lu mu rafet lu mu li amul benn loo xamante ni administration que ça soit au niveau local que ça soit au niveau central loo xamante ni tey dugal nañ seen loxo ci wàllu construction loolu mooy li nga xamante ni mooy la triste réalité. te woo ngeen leen wàllu pour ñu ñëw jàpp. si lu logement bi ngeen diggoon sax mujj yu ko ñu tàmbali ko depuis boobu léegi mënagul yegg ci wàllu administration loolu mooy li nga xamante ni foofu lañ ci mën a. est-ce que fi mu ne loolu it Mamour kenn du la présenté ci département Nioro bi ci politique bi askan wi bëgg loo xam ne ñëpp a koy bokk ñoom ñu war leen ne ñu ngi ci dugal seen loxo toog seetaan la est-ce que gisul ne fi mu ne nii ci politique bi war nañ ko mën a tourner rek ci ndaw ñi. ku nekk jéem a defar rek sa dëkk ndax ñoom boo leen xaaree dafa mel ni mais bien sûr xam nga dafa nekk loo xamante ni administrativement dafa am état dafa am fu mu déparé mais aussi dafa am ay limites léegi limite état mooy li nga xamante ni mooy la population bi di bëgg de manière générale mënu ko satisfaire de manière générale léegi nag su fekkee ne population bi bëgg-bëgg moom dafa taxaw moom mu bañ a toog xaar état mooy li nga xamante ni moom la ci sa kay moom def te tey jii nii lépp li nga xamante ni moom la état waroon def donc tey su fekkee ne état day ut partenaire na seet ku mel ni ci sa kay parce que déjà exemple la si partenariat li nga xamante ni parce que tey état dafay dem lu mel ni France dem lu mel ni États-Unis dem lu mel ni feneen ak feneen dafay uti ay partenaire pour ñu tabaxal ko ay hôpitaux mais ci sa kay moom ñoom seen bopp ñoom état demut ci ñoom mais ñoom ñoo toog ne ñun kat ay population boo xam ne Sénégal la ñu dëkk du ñu seeta état soxla nañu ko waaye nag duñu ko xaar si li nga xamante ni moom la ñu war a def donc moo tax ñu commencé liggéey li ba nga xamante ni yegg na fi mu yegg ni ba ñëpp tey à la dernière minute ba nga xamante ni pare nañu li nga xamante ni mooy tabax bi léegi nag yeneen ci aaju yaakaar naa ne xëy na question bi dina si ñëw après ñu doog a yeneen yi ci aaju bokk na ci Jéeri Cissé dañ lay dellu si waat ci laaj bi muy am ngeen béréb bi ngeen xelaat plan bi nan ngeen ko war a taxawalee
te xaalis bi mateewul ko ak gis nañ poste de santé bi wala hôpital bi ni mu toll loolu sax ñun lañ koy tuddee hôpital bi ni mu toll nga war a dajale xaalis bi ñu mel nan ngeen defoon ci jamono yooyu ci wàllu taw bi pour mën a yëkkati li ñu mel. waaw jërëjëf Abdou Salam xam nga maa ngi woon ne yow ci fii ñu nekk nga xam ne moom lañ tuddee poste bi en face ni ñun bi ñu rëdd dañoo toog ne kon war na am benn li ñuy wax dépositaire mooy fi nga xam ne fi lañ war a jaayee garab war nañ am itam salle de soins war nañu am bureau waaw war nañu am li ñu tuddee hospitalisation ñu ne nañ ci def ñaari salle comme salle dafa bëri kilifa yoo xam ne yenn saa yi ñu ñëw te kilifa mënta jaxasoo ay jigéen wala ay xale ñu ne nañ defar loolu bi ñu ko defaree mooy salle bi kii bii ngi gis ni ci tey fi lañ nekk beneen néeg boo xam ne ñu ne nañ ko tuddee salle de garde xëy na situation moo ñu obligé amaguñu maternité te ko wax poste de santé di nga wax barabu infirmerie bi mais di nga wax itam fi ñu tuddee maternité loolu moo ñuy obligé ba nga xam ne tey fi nag xëy na sa limite bi ñu amaale woon noonu du mën a guma sottiwaale fekk tabaxuñu maternité bi moo yi ngay gis noonu ci biti tàmbale nañ maternité bi moo laale nañ fa 2 tonnes pour jéem koy songu. maternité mooy fi jigéen ñi di accoucher mais pour le moment fii nii parce que infirmier boo gis jàng na sage-femme jàng na li sage-femme di liggéey pour le moment indi na matériel yi ku bëgg a accoucher itam mën na accoucher fii mais bi ñu tabaxee fii ba noppi dañoo bind médecin chef départemental district bu Nioro bi ñu ko bindee mu ebal fi ku ñu wax Mouhamed Gueye moom mi nga xam ne moo ko nekkal Kaymoor bañ ko tabaxee ba pare non balaa ñu tabax bind nañ mais bi ñu tabaxee ba dañ koo bind pour mu affecté ñu maanaam bi bâtiment bi pare mu wan ñu ne ñu ñoom du ñu affecté infirmier te logement amul waaw léegi nag te boobu logement bi Mamour ni mu ko waxee mairie bi sortant bi ñëw nañ jóor seen béton jóor seen fer ba gas fondation pour tabax ko mais à la fin kenn gisul leen ñu toog diiru 1 mois ñu bëgg ñu tardeel ñu ne ñii bu ñu leen xaaree ñun du ñu def logement ci la ñu rëdd logement bi nga xëy moo nekk en face ni ngay jàkkaarloo mu nekk logement boo xam ne am na 2 chambre ak salle bu mag boo xamante ni tey fi ñu toll nii ëllëgee ki fi nekk nii bu amee soxnaam am na saalam am na 2 néegam yoo xam ne njabootam lépp mën na fa nekk bi ñu tabaxee logement bi ba pare daf ko fi émalaat pour mu ñëw fi def contrôle bi bu mu ñëwee moom en tant que infirmier bi mu xoolee fii nee na fii ok mais mun a logement bi bunte yi ñu fa def baaxut ay buntu 5 la waaw Mohamed Gueye mu ne bunt yi buntu 5 la te comme logement bi kon dafa war a normal kon moom mën a ko joxe accord ne ñun par nañ ci la ni ma la ko waxee Aliou Sakho tombé benn bis mu ñëw fii ma ne ko ñëwal nga xool si poste de santé bi ba mu ñëwee xool ci la gis ne lavago yi manqué nañ ba ñu demee ba fële li ñu Mohamed Gueye reproché moom mu reproché ñu ko nañ yéen seen tabax bu rafet bi kenn war fi def buntu 5 ci la oo Ibou Bousso na ko kaay mesuré mu porte yi ma liggéey ko nga liggéey ko mu def ko porte bois moom nag Mohamed kon ci la doog a dellusiwaat ñu reconnaître ko waaw mais bu ñuy xool ci administration defuñ fi dara ci liggéey bii dañuy waxan dëgg quoi waaw dañuy waxan dëgg ci liggéey bi premier coup bi mu njëkk a joxe trésorier mu ngi ni jàkkaarloog man 150 000 la joxe premier coup bi mu njëkk a joxe 150 000 boobu yoragul mairie bi boobu yoragul mairie bi ñu dellu di kaat beneen yoon bi joxe na 100 000 muy 250 000 mu def ko ci poste bi te boobu yoragul mairie bi mais laajal kii bi mu yoree mairie bi ak léegi 50 000 la fi dugal de mooy bi ñuy jënd garab bi mu yoree mairie bi ak léegi benn 50 000 la fi dugal mooy kere bi ñuy jëndi garab yi. kon daal li ñuy njëkk naan monsieur le maire moo nekk ci ginnaaw xaalis bi. waaw kon ñu ma déggee ngeen koy junjee rek. non appui wuñ ñu de moom même jigéen moom notification infirmier bi borom dëkk koo njëkk yëg ba moom sax xawoon na parce que aussi kilifa boo ko déggee information bi ñeneen jotee ko ñeneen sax xawoon na ko métti sax man mujj gi maa ko oo ci téléphone na ko jarut dugg. puisque am na ku fi nekkoon am na benn kii bu nekkoon seen diggante lii boo ci dugg itam dafay gën a nekkaat beneen affaire bàyyil noonu mu jàll waaye nag teewul nag ñun ba ñu defee ba acquérir bañ affecté ñu infirmier ba mu ñëw am na lu mu di ci def nag lu baax nag. d'accord gannaaw bu lépp pare. waaw yëpp pare na. waaw jëlati na loxoom def ko ci baax waaw ci lu baax. par moo ne infirmier bii biñ parce que ñun bi ñu paree mooy comme li nga wax.
ñun dañoo bi ñu liggéey ba pare dañoo jóg jël délégation chef de village man mi yoroon comité de pilotage bi Malick Touré Kër Jànko Mbaye Kébé Samba Cissé ak Mamour Cissé mii boobu mu ngi Kaba mais on a ak Modou Maram Modou mi nga xam ne yéen a bokk nekk démb réew mi mu nekk koo xam ne nag liggéey bi ku ci saf sàpp la moo daan xëy da ngeen di fii soo ba ngoon jot maa ngi moom dañ fi doon toog ba jàng ñu jeexal xaalis ma ne ko làmpal ñi nga yeb ma làmp ñi ma yeb dañu toog ba jàng ma naan ko Modou yow sama waa koñ ñoom man sa koñ maçon yaa ngi taxaw nga war a génnee xaalis dañ doon def sax fi nit ñi maçon doon nañ ko xëylu sax mu war a wàcc sax dañuy toog fii di oote téléphone ku ñu yeb rek wala rek nga dugal rek pour ñu mën a fay maçon wala dañuy xëy dem jëndi ciment ku ñu yeb oola pour nga dem jëndi ciment ci lañ def délégation boobu dem ba ci moom ne ko nag ba ci monsieur le maire fekk bureau keroog jour boobu la doon gàmmu sëñ Ablaye Ndiaye doomi Jim Ndiaye bi ñu fekk ko bureau ne ko nag dañ fay ñëw en tant que doomi commune bi la ñu doon liggéey pare na sotti na appui administratif lañ bëgg mooy infirmier la ñu soxla mun nañu bu ñu bëggee xaar état mu affecté ñu infirmier jox ñu xalaat bu rafet dana yàgg te du ngeen am li ngeen def mooy nañ xool district ña fa déposé kuñ ci am man danaa ko jël en charge 6 mois waaw booba moom liggéey bi pare na mu ne dina ko jël en charge 6 mois weeru njëkk wii nii fay na ko keroog ba weer dee xaay weer bi mu dee sa tegul ci benn fan la infirmier bi jot xaalisam loolu moom kon après bi ñu tabaxee la waaw mu taxaw ci itam nag moo ñëw installé ko waaw waaye daal wax yi nit ñi di wax daal ne moo ne ci gannaaw lii ma xamal la Abdou Salam ne maire daal moom ñëpp a ci am lii daal doomu ci sa Kaymoor doomu dëkk bi ñoom ñoo def seen volonté Mamour Cissé am na lu mu xam muy def démarche am aman ma ne am na ñu miinanteet muy def démarche am jéeri am na kum xam mu def démarche am préfet Kébé am na kum xam mu def démarche am parce que moom yaakaar naa sax bu nekkutoon maire doon na ci def démarche sax parce que yu bëri dinañu ko génnee waaye bu ko defoon rek am loo xam ne tey fi ne dafay takk ci moom wax naa leen ne balaa muy nekk maire xaalis la ci def premier coup bi mu njëkk a joxe rek 150 000 yaakaar naa booba jamono booy xool ñaar ña ko fa joxoon 150 000 ñaar ñun ñoo ko ci ëppaloon ci coup yu njëkk yi waaw waaye nag bi mu nekkee maire rek léegi aman mi sax kopp la ñu jox voilà Mamour comme ni ko fi jéeri dugg sànq ci ngeen tabax hôpital ba pare war fi teg ndaw loo xam ne wala koo xam ne dina fi nekk di paj léegi nag loolu it day jafe loolu est-ce que du maire daf leen jàppal na ko pour waa jooju gaaw a ñëw fii yan démarche ngeen def pour mën a indi fii. waaw jërëjëf Abdou Salam loolu leeral ko dafay am solo ndaxte wax ji des fois ni yenn accusation yi à travers maire bari na xam nga nit ki na ko yaa def nangam te defut ko surtout loo xamante ni pour taxal ko dafay métti yàgg fii nag ñi toog nii ñoom ma la wax li réellement li am mooy li la jéeri wax moo di ne en réalité bi nga xamante ni doon na maire ba kerek ba ñuy uti garab bi 50 000 la ci dugal te loolu noonu cotisation pour doomu ci sa alors que maire doomu ci sa la donc léegi mooy li nga xamante moo am bi nga xamante ni ñu ngi tabax ba nga xamante ni léegi tey mu pare toujours dafa am loo xamante ni ñun administrativement ñun ci loolu la ñuy nekk moo te bind mu dem fi nga xamante ni mooy médecin chef de district bu Nioro xamal ko ne ko pare nañu wala ñu ngi waaj a pare bëgg nañu li nga xamante ni mooy infirmier yi dañ ko bindee mu am décharge waa Jàmme Cissé ak ki nga xamante ni mooy Pape Birando ak ki nga xamante ni mooy Samba Cissé ba ñu demee jour boobu it jour boobu moom daf fekkoon également mu jël congé mais adjoint la ñu boole ñu tegal ko li nga xamante ni mooy situation ba réelle xamal ko ne ko nag pare nañu mënuñu dinaa def délégation après yónnee defaat beneen yónnee fa pour ñu constater de visu xool réellement li am bi loolu amee après mu del fi yónniwaat Mohamed Gueye mu confirmer ko li nga xamante ni moo am léegi nag toog nañu biñ ko joxee rapport boobu toog nañu moom mu jël ki nga xamante ni mooy monsieur Sané mi yebal ko fi mu ñëw
mooy wane na li Jéeri doon wax moo di ne li nga xamante ni tey moom la ci saw c'est-à-dire logique bi nga xam ne moom ci lañ nekk mooy lépp xaar ñu kenn si administrativement xaar ñu ci kenn ci loolu lañ mos di nekk parce que maa ngi fàttaliku moo di ne bi ñu paree bi ñu ne dañu uti ji dañuy dem au niveau de Nioro uti fa li nga xamante ni mooy ICP am na ñoo xam ne dañ ne non lii nañ ko bàyyee mairie nañ ko bàyyee maire moom mu dox si de manière administrative man dama jàpp ne man li ma wax moo dina noonu parce que maire si yoonam la nekk nañ ko bàyyi administrativement mu dox ci lam ca war a dox ñun officieusement ñu dox ci lañ ca war a dox bu ko defee ku njëkk a sottile sa morom rek ñu xam ne sotti na mais heureusement fi nga xamante ni ñun li nga xamante ni moom lañ doon dox sotti na ba nga xamante ni résultat yi chef du village yónnee nañ ko yónnee ko Jéeri yónnee ma ko yónnee ko keneen ak keneen bu ko defee maire doog si jot pour wan ne maire en réalité li ko ñenn ñi di tuumaal ne moom moo jàppal ci see waa tànk que ça soit si wàllu administration ou bien wàllu construction en réalité loolu nekk li nga xamante ni mooy li am daal mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax beneen bi mooy tey jii nii ñu ngi lancer appel encore une fois toujours ni ñu koy faral di waxee ne état ñu ngi lay lancer appel ne ñu ngi continuer parce que lii début la tabax nañu li nga xamante ni mooy infirmerie bi pare na loolu début la war nañu am leneen ak yeneen yooyu noonu bokk na si li nga xam ne moo gën a jàmp mooy maternité boobu birig nañu mais tey appel bi ñuy lancé mooy ne état na ñëw dugal ci loxoom que ça soit muy mairie que ça soit muy li nga xamante ni mooy administration centrale buñ ci manee ñu ñëw buñ ci manee ñun du tee ñu continuer ca lañ daan nekk te incha allah dina di waa dañ bu neexee yàlla di Abdou Salam fekkee caméra bi mën naa tourné dama lay wax ne ji nga ñii bu leen mënee jël ji nga ñii bu ne loon danañ la rey gëmal ne dañ lay rey ñii bu ne loon dama lay tër rendi la gëmal ne danañ la tër rendi la xam nga tam wax la loolu dañ ñoo jox notification nañu affecté nañ ñu Sané bi ma ko jotee ma oo ko téléphone mooy infirmier bi ki fi nekk Bakary Sané ma oo Assane bi nga xamante ni foofu la nekkoon Ngayeen na ko ñun nag ay ci lañ dañuy bañ digg bëggoon nañ Sané ñëw def visite ci hôpital bi mu ne loolu amul problème mu ànd ak moom gontu ñëw def visite fii balaa digg bi da ñëw te teru ma delluwaat monsieur le maire na ko bëgg nañ installation balaa digg bi da teru parce que dafa am lu ma soo papa Alaye Kaya jàngaloon keroog bi ñuy gas forage bañ ko war a inauguré tombeek digg bi di dugg si daf ne jigéen ñi dem leen kenn ku ne rooti ca forage ba dugal si sa ndaa balaa weeru digg bi da teru parce que nag aada boo gis nag fekk mu mag la aada boobu yow soo ñëwee respecté ko ci lañ ñëw mooy jamono ji nga xam ne yéen a ngi fii saaxu mooy bi muy mayee doomam bi le 2 boobu ma jëjëg mooy maire foofu ma ne ko dama bëgg ñu installé mu ne ma nañ ko def samedi ma ne ko bu ma nee am balaa digg wi moo ma gënal keroog bi ñu installé Sané mii dërëm buñ jëndee garab nekkul fi mooy digg tabaski balaa muy teru dërëm buñ jëndee garab nekkul fi damay ñëw yow foofu ñu lancé ko ci groupe yi wax ko ci dëkk bi balaa muy mat dama ne la 4 jours 5 jours 1,5 million doomu dëkk bi dajale nañ ko pour garab 1,5 million doomu dëkk bi dajale nañ ko pour médicament keroog ma demee Nioro facture ba ma njëkk yóbbu 1,1 million laa jënd ñu naan ñoom poste buy ubbi déparé loolu sax mosuñ koo gis. danañ ñëw ci maanaam ci garab yi. bi nga koy jënd xanaa garab de jënd ko du jëndi saako yu ngóone rek wala dañ di jënd di paas. yow du yow yaay wax li ñuy jënd mais nan la procédure bi jënd bi di demee. procédure bi booba Sané mu ngi dem Ngayeen war a dem tàggoo ji seen këram ñëwagul te ñu ngi sukkandiku ci Seybaan mooy chef d'infirmier poste bu Kaymoor foofu laa dem moom moo ñu defal commande bi li nga xam ne moo war a am ci poste de santé bi ñu defalee commande bi boole ma ak ambulance bi ma ànd ak trésorier parce que dafa am état boo xam ne ma ko tëb parce que dama la waxoon maa nekk comme président comité de pilotage mais aussi bi nu demee ba nga xëy tey fi ne poste de santé bi taxaw na affecté nañ ñu pilotage dafay jeex
ñaar ñoo ànd ci ambulance bi dem Nioro parce que ñun Nioro ci lañ sukkandiku dem district fa la ñu defee commande bi waaw fekk nit ñi dajale nañ 1,5 million jox ma ñu dem ci presque ay 10 jours 15 jours doomu dëkk bi la même chose ñuy ko Alaaji Baabu Saaxo da la jëndaat 1,100,000 médicaments donc loolu laa ci ne pharmacie bi li muy ndaw 2,5 millions mu nga fa ci garab waaw li muy ndaw 2,5 millions mu ngi fa ci garab parce que mois bi la 14 bi passé rek lañ def évaluation man ak chef d'infirmier bi moom la ñuy ak dépositaire bi parce que dañuy def weer wu nekk système bi ñuy liggéey mooy chaque mois danañu def situation 3 mois yu nekk ñu au mairie rendre ko compte 6 mois yu nekk ñoo askan wi rendre leen compte parce que loolu la ñu bëgg a liggéey. d'accord ci wàllu garab yi gis nañ fi lu ci bëri dañ lay bindal garab bi ci hôpital bi rek waaye fekk donte ne garab yaa ngi sax de mais du yooyee nga war a jënd su boobaa it nag nga war a génne dem jëndi ko yooyu it nag ban préparation. waaw xam nga fajkat moom moo xam li may fajee mais dafa am lu ñuy wax garabu IB mooy initiative de Bamako xëy na infirmier bi sax mën na ma ko gën a maîtriser waaye xëy na itam am na lu ma ci xam ndax maa ngi bëgg yàgg ci santé initiative de Bamako état moo ko subventionné loolu moo tax moom mooy gën a yomb tey nag boo demee tey ci géri garab bi même garab bi mun na am fii pharmacie mais pharmacie mën na gën a seer parce que fa la subventionné wuñ ko mais même garab bi lay doon tey nag moom am na garab boo xam ne ñoom amuñu droit jaay ko ñun am na garab boo xam ne dañoo amul droit jaay ko ci IB bi parce que du garabu poste de santé pour ñu ko xamul du garabu poste de santé parce que amuñ droit jaay ko léegi nag comme amul droit jaay ko infirmier bi moom li mu mën a def mooy boo ñëwee da lay bindal nga dem jëndi ko pharmacie moom ci loolu la nekk parce que am nañ infirmier yoo xam ne te kenn ku ne moo xam ne mu tojee bopp janax moom bu ko neexoo itam mu def commande boobu bu dikkee mu jaay la ko mais nit ki bu génnee la muy am mooy ordonnance dafa seer moom nag loolu da koy moytu. garab bu yomb am na fii. ab yi yomb daal boo ñëwee mu bindal la beneen bi nga xam ne daf la war a faj mu bindal la na dama jëndi ko fële yow boo demee foofu doone ordonnance fii la seeree waaw. Mamadou léeg-léeg garab bi amul fii waaye léeg-léeg yaram bi sutante boo xam ne soxlaatul mu yem ci sa kay moom te na ngeen ne garab bi da ngeen def daar mu ñëw ambulance moom ndax jéem ngeen di def daar ngeen mën ci jot ndax. waaw jërëjëf Abdou Salam donc di remercier Jéeri mii nii en tant que président di wax ne Jéeri comme ni mu ko waxee choix bi nekkutoon loo xamante ni dañ naan ay xëccoo comme ni ñuy faral di wax comme ni dëkk bi ni nga xamante ni moom lay doxee moo na kenn ku nekkee dañ lay jox li nga mérito li nga xamante ni mooy sa compétence ñu jox la ko bi ñuy xoolee dafa waxtaan ñu xam ne kii nii mooy ki nga xamante ni jàpp nañ ne jiite comité de santé bi mooy ki nga xamante ni tey buñ ko jiitalee buñ ci am benn rëccu avantage kese lañ ci am si la xel yépp dem ci moom muy comité boobu biñ koy samp amul xëccoo amul yëkkati loxo diw yow yaa nekk ni diw yow yaa nekk nangam te loolu mu nekk loo xamante ni c'est consensuel donc loolu c'est si déggoo mu nekk loo xamante ni exemple la boo xamante ni dañ koy wax ndax mu nekk royuwaay. Abdou Salam li nga xamante ni tey mooy ambulance ñoo ngi ciy dox comme ni nga ko waxee parce que actuellement may wax ak yow nii dafa am loo xamante ni buñ su fekkee ne soxla nañu ko muy dama urgence ICP bii nii day jël téléphone am mu woo Seyba mu envoyé ko li nga xamante ni mooy ambulance mu évacuer ki mu war a évacuer bu dee na nag démarche yi nga xamante ni moo ci aaju ñu ngi koy dox te jàpp naa ne balaa mu yàgg voilà balaa mu yàgg jàpp nañ ne balaa mu yàgg dina am beneen bi mooy comme maternité bi ñu doon wax balaa ñuy pare li nga xam ne mooy poste santé bind nañu de manière administrative fépp foo xamante ne war na fa dem en commençant par la mairie muy jaar fi nga xamante ni mooy mën na sa wax jaar dem MCD dem fi nga xam ne mooy préfecture bind nañ ko pour def demande construction maternité pour wan la
administrativement lépp loo xamante ne war na ñun dañuy anticiper du ñu xaar ba mën a kët nañ jot nañu doog a def mais bind nañ ko bu yàgg boobaa léegi tey mat at dañ ko bindee léegi nag ñoom buñ ñëwee réussir buñ ñu répondre tant mieux waaye bëgg nañ ñu répondre ñu cette fois-ci nii donc ambulance bi ñu ngi cay entre parenthèse la ambulance bi ñu ngi cay góorgóorlu te jàpp nañ ne incha allah ci balaa yàgg démarche yi nga xamante ni moom la ñu enclenché balaa yàgg incha allah dina. incha allah am ça mu am benn étape bu ma tëboon mooy balaa ñu àgg ci infirmier bi ak garab xam nga peut-être waxtaan lu nekk sa xel da nga koy wax mais bi ñu demee bañ accordeel ñu nañu foog matériel am balaa ñu affecté waa ji def nañ réunion matériel bi boo koy xool itam noonu lañ ko séddoo ci dëkk bi kii taxaw ne moom moo jël berceau yi Samba jamono man jël naa pincé na bi jël nangam keneen noonu dëkk bi nii kenn ku nekk sot jël matériel bi ngay jël loolu maanaam li ma bëgg a wax dafa bëgg a wax ne poste de santé bii am jàngale la ci réew mi exemple la ne nit ñi waruñu toog lépp ñu wét ko ci état parce que bâtiment bu tollu nii fii ay millions moo fi dugg nit ñee ko def xam naa tey karo yii parce que il faut aussi am na exception koo xam ne dëkkul ci dëkk bi moo ñu ko may xamante ku dëkk ci dëkk bi moo mayee karo yii mais lu ko mooy lu ci ëpp da ngay gis ne doomu dëkk bi ñoo ko def aman mi am na xaritam boo xam ne moom dafa dégg initiative bi rek mu rafet heure bu ñuy laaj dana joxe ñooñu foog nga cité leen ñi ci dëkk moom li ñu def jarul nga nekk di ko lim mais kee xale dëkkul ci dëkk bi seen nijaay Ibrahima Cissé Mantawa am na yoon boo xam ne lu am solo la fi def yaa ngi dégg am na ku ñuy wax Samb Ankar lu am solo la fi def yéen waa démb réew mi nag laajoon naa leen waa gisaguma leen. dinañ ñëw ndax ñu pare di fàttali ñu ngi ci émission fii ci début bi ci Kayemor nekk ci commune bu Kayemor boobu ci département bu Nioro ci région bu Kaolack dégg ngeen li ñuy waxee seeni ndaw li ñuy waxee fi ñu jaar hôpital bi ba fu ñuy jot a toll nii Modou fi mu ne hôpital bi pare na Modou la wala. ñu jox ko hôpital bi pare na. liggéey bi commencé na Keba Diagne laajoon mu ñaanaloon ñu maanaam nee na ko yàlla na bëri maanaam maara day taal yi ndax nit ñaa ngi ñëw di ko visiter même ñi dëkkul sax c'est Kayemor ngi ñëw. waaw jërëjëf Abdou Salam xam naa loolu réponse bi nga xamante ni moo gën a précis pour ñu joxe ko mooy président CDS. président ndax yéen a ngi am ay. malade yi ñu ngi ñëw parce que un mois consulté nañ 100 malades. sans nga calculer ci xale yi parce que fii xale yi duñ dagg ticket mais keroog ticket yi rek bañ ko calculer rek 100 malades yi dafa teg ci benn weer sans nga compter ci registre xale yi ak registre planification familiale 100 malades 100 ticket jaay nañ ko parce que 0,5 ans yi moom duñ dagg ticket waaw loolu moom doo ko ci compter te ñooñu ñu ngi fiy ñëw kon mooy poste de santé bu ubbi bees tollu foofu mu ngi dox te nit ñi aussi gëm nañ ne seen mbir la mun naa la sital benn kilifa boo xam ne Sonkoron la dëkk ñu ko wax Pa Sagar Touré dama ma fekk fii keroog mu ne ma ci hôpital bi yaa jëm dama fi am rendez-vous waaye mu ne ma ci sa Kayemor jarul romb sax di dem Dakar parce que waa ji mën na faj te garab yi baax na man de fi toll nii fi laa jëlee samay rendez-vous yi kooku Sonkoron la dëkk te noonu la fi ñeneen ñi ñëwee sànq rek balaa ngaa ñëw am na welo moo fekk ci buntu kër gi Sonko Dakar la jógee nit ñi ñu ngi ñëw parce que fi doon le fait que ngay romb dem Kayemor wala ngay def parce que lii ñëpp ko moom ñun bañ tabaxee ba pare ñi nga xamante ni tey la fi doog a taxaw yaa ko fi indi te ku ci sonn la nee naa la moo nekkoon trésorier bi te xam nga ne denc xaalisu mbooloo dafa jëfe danaa ñëw indi fii di leeral après nit ñi kenn ku ne lu ne da nga war waaw loolu xam nga kon te moom mu ngi fi doog a ñëw tey te lu ne def na ko fi am na ñoo xam ne tey fi ñu toll nii Baye Abdou mi nga fekk bi dama ne man dama ñëw léegi dama ko xaaral ma ñëw dem ñaani ko te ñoom doomu dëkk bi ñoo ko def waaye kon mbiri nit ñi la nit ñi ñoo ko moom foofu daal dama lay wax ne la daal bi départ xañ na nag Keba Diagne moom loolu moom la mu wax moo doon ngay bañ mais loolu aussi moi parce que hôpital moom malade demul itam mais li jërë ñaan daal mooy malade bu fi ñëw na wér waaw parce que malade bi moom hôpital moom ba amul malade day hôpital nekkatul fa waaw Keba moom la mu ñaanam boobu mu ñaan man de wax dëgg yàlla man en tant que président CDS loolu itam ci laay ñaan li may ñaan daal ku ñëw daal na wér waaw parce que biñ ñëwaatee léegi ci 100 quelque yi ma lay wax noonu yaakaar naa ñaari évacuation lañ ci am ñaari évacuation yooyu
dañ ci am benn bi soxna su doon am doom la boobu matériel yëpp moo réunir ko doon ba mu accouché ba pare mu ebal ko Kaymoor beneen xale bi mu ñëwee ba mu ko xoolee xool la xam ne kii mënu ko faj ci la ko ebal la Nioro mais yàlla def na macha allah xale ba tane na wér na waaw. waaye jéeri lu bëri ñu ngi koy jooy ci hôpital yi mooy boo duggee rek da ngay gañ ci ak yi surtout hôpital yi ci kaw gi fépp la sax ci réew mi da ngay gañ ci ña ngi fay fekk gañe bi mooy yow mi ànd ak malade bi sax da ngay mujjee feebar ndax ñu ngi fay fekk ak yi bi jumtukaay Sénégal tamit am problème mu entretien 16 bii ñu toog mën nañu xëy rek fekk mu detteer lavabo yi nekkoon ci douche bi mën nga xëy fekk satala yi rangele ci toilette yi ndax yooyu yéen a ciy bàyyi xel yow mi nga xam ne yow li ñu dénk wàllu moomu ndax bëri na ci hôpital yi de. li ma njëkk bi ñu ñëwee def na ma soxla na ñaar yu mu war a liggéey sans dépositaire bi. parce que nee nga nekkee ki fi nekk nii monsieur le maire mu ngi leen di. waaw ak ana ñeneen ñi ñoom dépositaire bi maire bi ñu déparé ba war a sanc la ne nañu tànnaale kenn mu demaale Kaymoor def formation yàlla def ñu jël seen jabar di jama mbay jël bi nag duhut jëlab yaama neex parce que ñi soxna si Mamour duhut jëlab yaama neex parce que ñi déposé woon itam bëri ne mais dañoo xool par rapport ak niveau d'études yi ak aussi disponibilité ak matron boo xam ne dañ ko fay formé woon mu waroo réew la jigéen ñi ci case bi mooy am saaxo ñaar ñooñu ñett ñooñu la comité bi jëlaale engagement mooy nag mais ni ma koy waxee toujours ak CDS bu nekk article yi mooy on paye par pourcentage kere ba ma leen jëlee ci li ngay liggéey kere ba ma leen jëlee itam réunion bu njëkk bi ak ICP bi dama invité ñëpp borom dëkk mairie ñëpp ñu toog wax leen ci nit ñuy liggéeyee añaanewuñu leen dara parce que aussi li ñu CDS yi wax mooy pourcentage boobu mun nga dem ba jàgg na nga fixer leen salaire mais am na auteur bu ñu wax ne itam buñ ko dépassé buñ ko weesu ci loolu nag la ñuy départ rek ñoom li ñu leen di njëkk wax itam mooy dikk daal ak kay bi yow xam naa bi nga ñëwee kii ku ne la mooy fajkat bi xàmmeewu ko loolu nag la nee ak nit ñi parce que biñ ñu ko joxee ngayeen itam wax dëgg yàlla ki ma ko jox dama ko wóolu parce que xam nga tax ma wóolu ki ma ko jox Assane ki nga xam ne moom ci moom la nekkoon da ngay déglu historique bi ma lay wax Assane Kaymoor la defee stage 1 mois 15 jours Kaymoor bi ma paree stage mel na sabax jël ko adjoint infirmier maintenant sax ba mu fa paree ngay nekk ci crise ñu jox ko chef de poste ngay kon kooku ma ne naag nit ñi te relevé na ngayeen ba fi mu toll nit ñaa ngi koy delluwaat kooku ci ronam la nekkoon ba mu ñëw itam jikko yëg kooku yore moom la yore la ma wax nag rek nee naa nit ñi bu kenn di wax ak moom koo gis la naqari ñun nit ñi lañ fi nekkal nekkal nañ ko fi moom nekkal nañ ko fi départ am na loo xam ne moom bu ko soxlaa moom ñun dañ ci taxaw daar waaye am na loo xam ne bu ko askan soxlaa itam ñun dañ ci taxaw. léeg-léeg mu am luy feeñ ak lambisoo boo xam ne moom mi fii nekk. ak kii yor wàllu woowee dañuy taxaloo mbir ba liy saf yow dootoo ko sentir mais keneen lamdaat mooy ñëw di gën. waaw ñu ngi koy moytu nag. yaa ngi koy moytu. loolu moom dama koy moytu parce que lii duwul lu bees ci man xam nga man deux mandats de 3 ans yore naa ko CDS Kaymoor. te boobu mooy communal en tant que trésorier kon boo ñëwee fii da ngay xam li nga xamante ni mooy li xew parce que barki dem rek soo ko laajee moo wax la ko boo fi ñëwee li ma ko wax dama ko ne hospitalisation yi 3e âge wàññi leen loolu laa ko wax. wàññi leen njëg gi. waa njëg gi xam nga man noonu ko wutuma xaalis dama ko ne 3e âge ku ñëw romb 60 ans ñu entré ko wàññil ko lal bi kon xam nga ñu ndawale wuñu xaalis waaw. parce que dama xam ne ki am 3e âge bi suñ ko mënoon sax dañ koy may garab yi mais comme àgguñ foofu moo tax ma ne ko nag lal bi nga xamante ni moom xañ na ñun ñoo ko moom nañ ko may te am na loo xam ne maire yi aussi nag dimbale nañu ko dama ko fàtte woon mooy nettoyage bi surtout waaw nettoyage bi dañoo waroon a jël kuy xëy fii di fomp waaye nag moom bi ñu déparé leen ma am naa 3 éléments yoo xam ne feeraay la ñu nekk kenn ki mu ngi dëkk Léona kenn ki mu ngi dëkk Kër Jànko kenn ki mu ngi dëkk Ciise ñoom bu ñu xëyiti feera nañu xëy ci hôpital ñooñu heure bu ne fii la ñuy xëy bu ñu war a dem feera ñoom fii la ñuy xëy vendredi dimanche mercredi bu nekk ñu ngi fii te ko defar loolu moom maire moo ñu ko wàccee ndax kono itam dinañ jël ku way nettoyer chaque jour wàccee nañu acte boobu
mooy comme li ma la wax rek bi ñu déparé moom mu ngi ñuy gunge ci lim man am na nag yeneen yoo xam ne ay partenariat la waaw yoo xamante ni ñu ngi ci ñu ngi dox bonne volonté yi gars yi ñu ngi góorgóorloo ak yooyu. yaa ngi lancé appel daal. waaw surtout yéen waa démb réew mi ñëwagu leen nag. loolu xam naa ne Modou mu ngi koy dégg Kéba Diagne mu ngi koy dégg Omar Cissé kër gi ak Mamadou ci début réew mi yëpp. bëgg na yokk participation gannaaw yi fi ñëw dafa yegg. Mamour waaw. si wàllu accueil bi laa bëgg na yokk rek. mais en tout cas nañu jàpp ne muy malade yi fii war a ñëw. nañu jàpp ne fii accueil bu am solo moo fi nekk. d'abord espace bi set na wecc propice na beneen ba mooy ki nga xamante ni mooy infirmier bi ku accueillant la surtout ku mën a dalal xel la ku am yërmande la ku mën liggéey la donc yooyu noonu bari yërmande mën a dalal mën a faj donc yooyu la ñuy wut te am nañu ko muy loolu li ma bëgg wax foofu mooy askan bi ne nañ dalal seen xel bu ñu ñëwee fii nañ dalal seen xel laa ñuy départ su fekkee ne malade lañ pour ñëw fii bu ñëwee lépp loo xamante ni soxla nañ ko si wàllu garab parce que bu ñu fàtte ne comme ni ko jéere waxee dafa am koo xamante ni daf ñu may 1 million ak 1 million ak lu teg si wàllu garab te garab yooyu noonu tey xam na tey yoo xamante ni bu la ko médecin bi bu la ko infirmier bi bu la ko joxee rek yow déjà yow sa feebar wér bokk nag yeneen yi nga xamante ni moom lañ tàmmoon di ko gis heure bu nekk. dama lay jox foofu benn anecdote xam nga sa nijaay Alaaji Moodu doo xam dañ ko fi indi fii téye ko fi mais dama dem këram mu ne ma seen docteur bi day ragal naa comme faj dana wér ndax ni muy dalalee nit ñi. loolu rek a ci am solo mu ne faj boor dalalee nit ki mu ne day dalal xel ni muy laamisoo yow rek mu ne ak ni muy waxtaanee yow rek sa xel dafay woyof waaw donc loolu mooy li nga xamante ni mooy liggéey te Abdou Salam naa la wax leen ndaw mooy liggéey gis nga liggéey bii ndaw ñi ñoo ko xalaat yébbil ko mag ñi ñaanal leen tracé leen yoon bi ñu liggéey ko loolu mooy li nga xamante ni moom daa bëggoon a résumé pour wàllu question bi nga xamante ni moom. kon nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko xam leen li ñu leen waxul lii ndaw ñi ñoo ko fi def ñoo cotisé ba jëmm ji taxaw na fi mu ne nii nag lu ngeen ci mënta dolli yéen ak waa ministère de la santé ñu ngi leen di déglu Jéeri Cissé fi mu ne nii cotisé ngeen ba hôpital bi pare na alhamdulilah des na yeneen ak yeneen ci wàllu cotisation beeg laaj de dëbb-dëbbal bi ngir xaalis génn ngir dëkk bi da nga koy accéléré wala fi nga da ngay bàyyi gars yi ñu noppal. non bàyyi ñu noppal dafa yomb ci liggéey rek laaj nañ leen. doon nañ ñu fa kere dara doon ñu ngi ko war a muul suba wala gannaaw suba pour maternité bi. après hôpital bi ndax yeneen projet. waaw jumaa ji bëgg nañ koo song après hôpital bi danañ song jumaa ji hôpital bi sax moom dañ koy bàyyi boppam léegi dem song jumaa ji waaw mais man comme li nga wax ci li ma fàtte maa wax na ko ci politicien mais il faut nag benn politicien daal laa gis ne moom def na participation waaw après damay muy Samba Sall te am na koo xam ne aussi na wax dëgg fa yàlla dañ koy fàttaliku muy Alaaji Ndari Touré bu kër jànku ci ndorteel li mu def fi lu am solo loo wax mu ne lii day àgg xaalisam ci amat mala la daan jaar yàlla def na wàcc na liggéey mais hôpital bi lu mu gàtt 300 000 wala 400 000 balaa muy wàcc liggéey dugg na ci waaw man toujours yenn saa yi sax daan nañ toll foo xam ne ma ne lii bu fi ndëri newoon sa sotti na parce que loo waxaat rek mu ne na àgg moo ko suñu papa 6 tonnes ciment waaw mooy li ma ko rek ne la 400 000 wala xam nga 6 tonnes ciment 6 tonnes 80 000 te toogaan nañ fi ñuy liggéey ciment manqué mun nañu dem leen ci Alaaji Bassirou dem leen ci Bassirou imam Bassirou mu jox leen jëg 2 tonnes ñu àgg mu ko def xaalis jox ñu du benn yoon du ñaari yoon may wax ay 400 mais romb na foofu sax fi nga xam ne fa la dugg wax dëgg fa yàlla kooku aussi tey dañ koy bàyyi xel ci hôpital bi te dinañ ko fàttaliku te mu mënoon a toog koo xam ne nekkoon ku jëfe waaye hôpital bi daal daf ko ñoroon ci départ waaw te aussi nag li may daanale daal mooy ndaw dëkk bi yëpp dama leen di gërëm dama leen di sant ndax mooy ni ma koy waxee ak seen mag seen waa ji démb réew dañ doon toog fii nit ñi dañu toog ba jàgg si dañoo yaakaar ne si ñun dafa am luy sangoo waaw ndax gune lu mu ndaw bu bañee joxe sax man su ma ko xooyee na ko hôpital bi may ma su may tourné dugalal
dama doon xëy fii ay 200 000 300 000 nit gars yi dinañ ko dugal ci téléphone rek ku ma ci oo doo ma jox ngànt te loolu yëpp nag maanaam tollu ma fa mais dëkk bi ñoo ma jox cër boo xamante ni àgguma foofu sax kon ñooñu aussi dañ leen di gërëm dañ leen di sant di gërëm itam nag jigéen ñi wax dëgg fa yàlla def nañ ci luñ mën a lépp loo xam ne mën nañ ko def nañ ko lii daal li may jeexalee nag mooy le président de la république Bassirou Diomaye Faye ak son gouvernement ndawi ci si di participer nañu ci toogam ndax kere bi ñu ñëw fii koor la mais dafa mel ni kuroon julli ci tabaski ñëw ngir mu jot réew mi da ko ñaanal réussite ndax li may faral di wax daal gaal gi daal comme ñun ñëppam ci nañ ñaatal ki la jaw gaal gi mucc ñun ñëpp ñu mën a mucc nañ ko ñun duñ ko ñaanal échec dañ koy ñaanal réussite waaye nag liñ ko ñaanalee réussite mooy comme nañ ko doon waxee surtout jaarale ko ci sous-préfet bii fii ne invité nañ ko fi ay yoon na ko kaay xool li ñuy liggéey mais ñëw te jot na nag mu ñëw na xool lii defar ci rapport waaw bii ne fi woo nañ ko ñaari yoon ba ñetti yoon heure bu ne yenn saa mu jox ñu rendez-vous mais gisaguñu ko ba keroog bi ñu ubbi gisaguñ ko waaw ci hôpital bi te lu toll nii ñu ne ndawi dëkk ba ñoo ko def état daf ko war a gis bu ko gisee maanaam su ko lii tey fi ne bu RTS ñëwoon tasaare ko yeneen dëkk buñ ko gisee da leen noppal ñoom waaye mais yàlla baax na nag démb réew mi ñëw na nag te xam naa ne dana siiw dana dem fu nekk parce que lii dafa war tasaaroo dëkk yëpp mën ci roy kon nag ñu ngi koy ñaanal réussite di wax nag le ministre de la santé déposé nañ fa ay bagages ci jamono ministère bale mooy comme ni nga ko waxee yenn bagages yu bari ñoom nañ toog nag xoolaatal ñu loolu fexe defal ñu appui nag ci hôpital bi jot na nag ñoom état dugal ci loxoom Abdou Salam xam nga lii nekkoon na bâtiment buñ tabax kese mais xoolal mur bi Abdou Salam waaw xoolal logement bi xool mur bi xoolal bâtiment bi yow fii da ngay xam ne ñu ne lii nag kenn dërëm kenn demu ci doomu dëkk bi ñoo ko dajale seen fukki dërëm seen ñaar dërëm seen juróomi téeméer seen junni mais kon nag yow mi yore réew mi nag wax dëgg fa yàlla nag war nga bàyyi xel ndaw yooyu nga jàppale leen li nga xam ne daal manqué na ko def te fi toll nii fan yëpp ñu ngi soxla sage-femme mooy comme ne ko maam di waxee parce que poste de santé fekk amul sage-femme matagut te tey am na écho boo xam ne incha allah dinañ ñëw ci vacances moo ko man parce que ñoom seen écho yu mujj indi nii ay écho portable la écho yooyu mooy dama la war a fekk yow sa néeg nga tëdd wala que mën a jox rendez-vous ma ñëw écho la foofu xam li lay métti ñëw jox la ko mais nag fekkee tey fi ne poste yëpp am na ko toujours man nag ak li may jeexalee monsieur le maire wax naa koo kerek danaa ko xaral sa tànk tuba yi ci sonkorong ubbi xaral sa tànk tubay ndimbu ubbi xaral sa tànk tubay kulumboodu ubbi ndax bi muy toog moom loolu la waxoon ne moom poste de santé yëpp lañ ubbi day noppal askan wi Daaru Xudoos ba amee poste de santé sonkorong am ko ndimbu am ko ciise am kulumboodu am kaymoor am kër ba këri am mais su yàggee problème mu santé dootu causé ci commune bi ku faju da nga am foo la jege foo mën a dem fajoo ji waaw loolu daal ñu ngi koy ñaanaat monsieur le maire di moom boo ko mënee seppi spécial envoyé ko moom ak son président de comité de santé nañu taxaw ci poste de santé yi nañu ubbi seen fonds de dotation yi nañ ko yokku dimbale poste de santé yi garab yi gën a yokku bu ñuy def orientation budget nañ alal arrêté 5 millions yi parce que 5 millions bañ koy voté boobu Kaymoor rek fa nekkoon poste de santé Kaymoor ubbi na kër ba kër ubbi na Ciisi ubbi na Daaru Xudoos sax fi 4 postes de santé 5 millions nañ suñuy def orientation budget nañ yokk subvention santé bi dafa tuuti 5 parce que garab gi fi ne dafa seer loolu daal lañ amoon lu ñu terminé di gërëm waa Demb Réew mi di leen ñaanal yàlla wér ak wérle nit ñëpp ñu ngi leen di suivre nag góorgóorlu leen li ngeen nekkee xam leen ne neex na nit ñi parce que ay kilifa sax ñoo leen di topp keroog rek maa ngi ànd ak Abdourahmane ñu am benn kii bu ñu génne mu naa ñii léegi ñu ngi ci TikTok bi ñii daal da ngay ree ba tas te Abdourahmane fi ne ku ko wax xam ne kilifa la ci gox bi jërë ngeen jëf ñu ngi lay sant yow surtout Abdou Salam di la gërëm bu baax a baax jërëjëf looy tàggatoo jërëjëf jëri li may tàggatoo mooy gërëmaan bi gërëm waa ci sa Kaymoor mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk ña nekk Ndakaaru ak ña nekk bitim réew ak ñi nga xamante ni sax ñu ngi si yeneen i dëkk Gàmbi donc ñooñu ñu ngi leen di gërëm parce que combat bi
combat wu ñëpp la woon ñëpp ci nekk di wax rek ne sous-préfet invité nañ ko fi ñaari yoon mais ñaari yoon yi nekk benn bu nekk dafay mujj am empêchement à la dernière minute jàpp naa ne dana ñëw jàpp nañ ne dana ñëw balaa yàgg parce que comme moom moo fi nekkal état moo fi nekkal bëtu état nekkal nekk tànkam nekk noppam man jàpp nañ ne dana ñëw fii nii te dañ ko rappelé waat à ce que mu ñëw fii def fi visite de travail boo xamante ni incha allah danañu kii beneen ba mooy projet yi jéeri lu am la moo di ne échographie bi ñuy wax bu ñuy paree am nañ beneen objectif mooy radiographie bu ñu fa paree balaa loolu li nga xamante ni tey mooy objectif principal bii ni bu mooy échographie mooy ambulance te loolu dañ ko kii bu ñu fa paree nag yeneen yi nga xamante ni yëpp aaju na ci wàllu santé lépp incha allah bëgg nañ mu réunir fi nga xamante ni mooy poste de santé bu ci Sekema di wax rek ne damay lancer appel ci ndaw Sénégal bi ñu xam ne nañu xam ne réew comme ni ñu koy faral di waxee ndaw moo koy defar ji nga ni waa ci Sekema di defaree fii ma gis naa ne yeneen dëkk ñu ngi koy defaree bon kenn ku nekk jàppal ne yow yaay état yow yaay état c'est-à-dire jàppal ne yow yaay état léegi ne état central bu ñëwee tamit bu ko defee day gën a baax bu ñëwut it yow fekk yow li nga xamante ni mooy sa devoir nga def ko bu ko defee nag say droit su boobaa kaas ko day gën a yomb donc loolu mooy li nga xamante ni di nuyu ñëpp nag encore une fois waa diaspora ñoom Ali ñu fàttuñ leen ñoom saqi rek ainsi de suite donc ñu ngi leen di nuyu di gërëm encore suñu caméraman Amath Cissé yow Abdou Salam di la wax ne ñu ngi lay gërëm démb réew mi parce que démb réew mi il paraît que idée bi xam na fu mu jógee te xam naa soriwul te loolu dafa nekk tey loo xamante ni fierté nationale lu nekk lu tax muy fierté nationale mooy démb réew man dugguma ci de waaye maa ngi jot écho na lépp loo xam ne réeroon na la si histoire Sénégal boo ca duggee danga ko fekk ban mu nekk lu am solo di leen ñaanal rek comme ni mu nekkee nii sur TikTok nekk peut-être si YouTube dañu ñaan peut-être xëy na démb réew mi dana dem ba nga xamante ni da nga yor sa commande di kii si télévision yi nga xamante ni comme ngeen am seen chaîne télévision donc loolu yàlla mën na ko yàlla def. merci beaucoup jërëjëf Jéeri xanaa di nga defar genn gàngu naay boo xam ne ci biti pour ak yi bu ñëwee itam ñi doon béjante malaat yi ñi mën fay toog ndax xam nga léeg-léeg am ku bëgg a yor te dugg te kenn du la teg bët loolu it diñ ci bàyyi incha allah dana bokk ci ndajale incha allah jërëjëf ñu leen jaajëfal bu baax di mbokk démb réew mi yëpp di leen jaajëfal li ci gën a am solo ci waxtaan bi mooy jamono yii poste de santé bi ci Sekema commencé na ak kii bi alhamdulilah macha allah dinañ leen dalal dinañ leen tatagal fii ci Sekema nekk ci commune bu Kayemor département bu Nioro région bu Kaolack Abdou Salam Cissé démb réew mi ñu ngi leen di jaajëfal sunu caméraman tey Amath Cissé moo fa féetee ci montage bi Omar Touré Nika nekkal ñu fépp ci plateforme yi jërëjëf ba beneen yoon. asalaamaaleykum mbokku démb réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar tey jii ci samedi gi yemoon ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin atum 2024 tey nag ñu ngi fii ci Sekema li gën a waral ñi ñëw fi tey dafa am loo xam ne lu spécial la loo xam ne lu xewat la ci réew mi waaye ñoom tamit kenn demul ci ñi des ginnaaw muy hôpital poste de santé boo xam ne daan nañ dem diggante yu sori pour yóbbu seeni malade tey nag ñoom tamit ñu xool fippu ne néguñu ci daraay état waaye dañ ci tamit ñu xool fippu ne néguñu ci daraay état waaye dañ ci jéemal seen bopp di ci nag ñu ci ñu jël nag ñaar ci doomi dëkk bi ñoo xam ne ñu ngi woon ci liggéey bi doon ci doxal di ci doxal ñu ci dañu njëkkee Jéeri Cissé ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay Abdou Salam. ñu ngi lay bàyyi nga nuyu suñu mbokki démb réew mi. mbokki démb réew mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di leen ziare di leen ñaanal jàmm yaram bu sax dàkk ci tabaski nga xamante ni moom la ñu génn di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay at yu bëree yàlla may ñu wér ak wér la sàmm njaboot gi may ñu ci war waaye jamono yi dëkkuwaay jamono yi yàlla xër ñu ci jaamu ko ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp jërë ngeen jëf. bu
bu ñuy tourné ci sunu ndeyjoor tamit ñu ngi fekk sunu grand Mamadou Cissé di wax ne nag fii moom sunu dëkk la ndax fi la sunu waajuru jigéen soxee ko Mamadou ñu ngi koy wax Omar Nika ñu tourné rek sunu wetu ndeyjoor fekk fi Mamadou Cissé ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Abdou Salam. ñu ngi lay bàyyi nga nuyu sunu auditeurs ak sunu téléspectateurs. ñoo ngi nuyu waa Dimb Réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen sant. ñoo ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu auditeurs yi auditrices yi di nuyu bépp kilifa diine kilifa aada yi nga xamante ni mooy nekk ci sa kaw ak li ko wër ak ci Sénégal yëpp di ñaan yàlla mi nga xamante ni mooy borom jàmm yàlla defal jàmm. Merci.